képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité. ana fan lañu coronavirus bi jëmee bu ñu wàccul moom coronavirus bi duñu ko wàcc ndax bu ñu wàccul ñu wàcc ko di wax ci leneen ak lu mu mën a doon fa muñ jëmee ndox amu fa. waaye sunu kilifa yi itam kenn du ñoom yàggul dara bi fi njiitu réew mi président Macky Sall sàkko ci askan wi ñu jàng ba mën a dund ak jàngoro ji ba ñëpp tàmbali di ko jàng ñu bari dem bay waaj a fer ji lépp lu ñu ne woon bàyyi leen ko ñu dellu siwaat ne def leen ko ab tànk wolof njaay ne dañu koy tàllal mbaa ñu bank ko wa ilaa ñu dagg ko te askan wi yéen a ngi leen di bëgg a dofloo buñ ci bëggee boole nag takk masque par force ñu dem ci ba alamaan ak i daan ba dem kaso am ci yoon jóg jot na nañu xam ni képp ku ñu fekk ci mbedd mi jàpp la tooñ nañu la ndax li ministre bi wax ñëpp dégg nañu ko ku mu neex dox fu la neex ci mbedd mi te doo takk sa masque na leer. xam naa ni li ma dal jombul ne dal na leen ca ba ma gisee Macky Sall ca Saloum ay gént laa ko tegoon ndax mënuma woon a xalaat benn yoon ne mbooloo mi ma gis fépp ñuy tampaloo ña ci ëpp seen yoon ci masque président de la république moo ko jiitee waaye na gaaw ñibbisi ci jàmm te sifleel ñu match bi ne jeex na suñu diggante ak coronavirus. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.